Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare te di leen màggal di leen warmaal di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkkuwaat ci yéen di nuyu suñu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñooy suivre suñu site internet Mouride Sadikh TV nga xamante ne lépp luñ dugal ci biir yéen a ngi abonné tey j'aime tey commentaire ndax loolu rek moo ñu may doole. ñu ngi leen koy ñaan képp koo xamante ne suñu borom dogal na abonné ko rek ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu page site internet Mouride Sadikh TV tey ñaanal ku tedd ki di Cheikh Mouhamadul Mountakhal Basir suñu borom yàggal ko fi lool ci barkati Cheikhul Khadim noonu la ñu ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda suñu borom yàggal ko fi lool ba toogaay bi nga xamante ne moom la toogee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp suñu borom dañ ko fay yàggal suñu kanam lool. noonu la ñuy siyaare jàmbaar ju mag ji nga xamante ne mooy monument Touba Ngoye jàmbaaru Serigne Moussa Mbacké Nawel ji di Serigne Cheikh Diouf Al-Mouride Sadikh ayatollah wa nasara wa raahu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci barakati Cheikhul Khadim tey nag ni nga xamante ne noonu lañ ko doon defee saa suñu rek tout temps yi nga xamante ne ñoo féete Touba Ngoye di yëkkati xasida Sëriñ Bamba yi ñii di tudd kalimatul xaq bi di laa ilaha illallah nga xamante ne saa suñu rek dañuy am bés dugg ci ñoom tànn ci kenn éviter ko sax ak moom laaj ak tontu tey nag ñu dalal ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou Ndiaye nga xamante ne ndeysaan mën nañu ne Serigne Abdoul Khadir Diagne numéro 2 ndax Serigne Abdoul Khadir Diagne moom lay roy toog mën ko lool li olof Ndiaye di wax na naan maanaam chauffeur moom su jubee gaar day corne kon Serigne Fallou dañ lay bàyyi rek maanaam nga nuyoo mbokku taalib yi xasida bu gàtt rek boo xamante ne maanaam di nga ko mën a yëkkati béggal ko mbokku taalib yi nga xamante ne ñoo lay seetaan kon bismillah Serigne Fallou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتقبل مني قولي تائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر اغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي أليس في العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعا اكشف لي الأسرار والغوامد يا خير من كشف سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق لدى فتي من الخير وسرف الخلدا ليقل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعصما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي زواهر أبي مع الغيوب قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدقهم سامع إلهي بالمناجهات وأبدا أغنى يدي عن هاتي سامع إلهي بالمناجهات وأبدا أغنى يدي عن هاتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وحوليا دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وحوليا قصيدتي فاقت قصائد الكرام
ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي مبدلة كل ملك كان منازها وأزاه الملك ما تاجها نصر الله لي بلا إله إلا الله ما تاجها نصر الله لي بلا إله إلا الله كفيت كل درر الله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على نبي المصطفى يا الله سلي بلا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله سلي بلا إله إلا الله صلاة مؤمن بسلام الله بسر لا إله إلا الله صلاة مؤمن بسلام الله بسر لا إله إلا الله يا جاعل الخطيئة فوق زنه وزن غيري يا عظيم المن يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا صرفت در كل سفر لسوى ذاتي بلا رد وكلها سوى ودر السنين والأيام بمبدل القيام والصيام ودر الإنس ودر الجن في كل ظاهر ومستكن وضر ما في الأرض والسماء وما بينهما وليقلت الأقوما وضر الدائم فاقبل سكري وارفع للعرش وليفق ذكري بأن تصلي صلاة بسلام عني على الحالي جوامع الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ndeysaan macha allah am na solo lool ndeysaan dégg ngeen xasida yi nga xamante ne moom la Serigne Fallou Ndiaye yëkkati ndeysaan doon ab tànk boo xamante ne ndeysaan day nab nabi ci xasida si Bamba yi kon maanaam ni ñu doon waxee léegi ne chauffeur bi jubee gaar day corne bi neex na lool macha allah kon Serigne Fallou dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyu sa mbokki taalibe yi soppe yi nga xamante ne ñoo lay teewlu soppe yi nga xamante ne fépp fooy jàng ñu toog di la teewlu njàng mi kon bismillah Serigne Fallou nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi ziare sama soppe yëpp di leen tuubal di ziare waa Mouride Sadikh Tuuti nga xam ne ñoo ngi def liggéey bu am solo ci ngoon nga xam ne fépp bés am rek ñoo teew fa def si leen seen liggéey comme ni mu waree maa ngi leen di ziare bu baax baax di leen seen wàccuwaay di ziare rek ñu ma àndal man Seexeel ak Mouride ak suñu ñaari moom ñoom ñoo ngi leen di ziar sama ñaari waajur ñun ñooñu am seen kër ma leen di ziar bu baax a baax di ziar mboolem ki nga xam ne yaa ngi safoo ba Sadikh rek maa ngi lay ziar di ziar sama mboolem soppe yi nag di ziar képp ku sama élève rek maa ngi lay ziar comme ni ñu ko waxee xanaa suñu tuddee Mame Diarra ak Khady ak soxna ak Fatou ki ñu tuddee rek daanaka ñu bàyyi ñu des di ziar bu baax a baax yaa am fay ak sama soxna Mame Diarra ak sëñ Fatou Ndiaye sama xarit maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen sa wàccuwaay. ndeysaan macha allah dégg ngeen ni nga xamante ne noonu la nuyoo soppe bi nga xamante ne ndeysaan ñoo koy safoo ba saa su ne rek maanaam ñu ngi koy déglu bu baax a baax a baax kon Serigne Fallou dañuy tàmbali laaj bi daal di ci xuus rek comme que daanaka fi ñu toll nii moom wax yi sax jërë cee bari ndax bu ñu dalalee ndaanaan rek maanaam dañuy bàyyi moom mu wane boppam kon Serigne Fallou ñuy laaj Serigne Fallou fan la ñu ko tàmbalee ñu jàpp. waaw Serigne Fallou de maanaam su fekkee dañ koy ba nga xam ne dangay ne Serigne Fallou ak tànn la rek boo xam ko li ko jox bëgg a dem ak taal bi di oy si yenn ak yenn mën su fekkee comme ni ngeen laaj fan la ñuy jéem a tànn njàng su fekkee fi ñu tàmbali njàng nag daanaka dañuy wax ni si am bu suñu gone bu léegi lañ ko tàmbali ndax daanaka ñu jàng si baas yi ñu de waaye daanañu woyante
su fekkee ne ngente daa am suñu kër wala même bu ñu jàng si yeneen kër yi waaye su fekkee ngente am na suñu kër am jàng nga xam ne moom xaw a mën a tuuti day jël nekk bi jàngaat yaakaar naa daal su ma la bëggee tontu si loolu ma wax ne depuis sama ngelaw bi léegi commencé naa di jàng. maanaam comme ni nga ko waxee léegi rek maanaam buñ bëggoon a xam si Fallou fan la njëkk a téye micro jàng waaw fan la njëkk a téye micro daal di toog jàng. waaw sëñ Fallou comme ni ngeen ko waxee nii rek fu mu njëkk a téye micro jàng daanaka junj naa ko si première laaj bi ma laaj comme su ma njëkk a téye micro jàng suñu biir kër la maanaam ngent moo fi amoon rek mu am ay jàng fekkoon na nag ñooy jàngante ne bu wér nga xam ne xelam moom foog bu amee seen kër day xaw a am fi tuuti ma jël micro bi jàng waaye su fekkee biti kër gi moom daa remen laa ko jëkk a jële ndax daaw ma déglu lu bari si ndon rek fasaay boobu wala ko ñu fa defee. Ndeysaan macha allah am na solo lool waaw Sëñ Fallou maanaam comme ni nga xam ne moom nga ko waxee bu ñu bëggoon a xam Sëñ Fallou kan la njëkk a roy jàng wax sax. waaw su fekkee ne warum roy moom maanaam buñ leen toog di woyantu fépp bépp jàngat rek daanaka dañ koy roy ndax yenn saa yi dañuy sigaar yenn saa yi dañuy dem ci rajo bi yenn saa yi dañuy xaw a dem si xaadim bi waaye su fekkee jàng seen nagul moom si Abdou Khadre daal laa njëkk di roy moom laa njëkk di roy yenn saa yi nag dama doon laal si yenn jàngat bi tuuti xaaj te yenn saa yi damay kuréel xam nga boo boolee ñaar damay dem jàng amul te damay kuréel itam waaye comme sama daal man sama jëm bopp si Abdou Khadre dama leen njëkk di roy waaw ñoom ñoo njëkk di roy maanaam comme jàngat yi nga wax ne maanaam danga leen di laal di rajo maanaam yan jàngat mën nga ñëw ni man seen i. waaw mën nañu leen di seen kër dama leen jàng njëloon si Abdou Khadre jàng comme ni ma jàng léegi xadim bi itam dama doon jàng ñoom ñun sikar daan naa ko def sikar yooyu nag sikaru basal ba naa mun naa ne moom laa doon fay si moom moo laa doon àndal muy sikar mu ñëw seen jëlaat sikar yi di woyal ko ñoom waaye nag daaw ma ko dal si basi ndeysaan macha allah am na solo au passage ñu koy siyaare baax di bàyyi faal boo xam ne ndeysaan xolam dara nekk bi ndeysaan ñu koy siyaare baax muy seen saali baan Zikrullah nga xamante ne moom seen Sidi Ba rek lay roy te mën ko lool ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek macha allah maanaam jàngat yooyu nga xam ne da nga leen doon roy daal di maanaam nga bàyyi ñëpp daal teg sa bët ci Abdou Khadre Diagne maanaam njàng moomu dafa la neex wala lan moo tax nga jékki-jékki ñu wax sëñ Abdou Khadre Diagne. waaw njàngum sëñ Abdou Khadre Diagne neex na ma waaye dafa mel ni yàlla moom ma si xeet ndax su fekkee wax naa la dëgg ba ma njëkkee jàng jàpp si Abdou Khadre Diagne fekkul mu ngi sa teg son bi fekkul ma xam si Abdou Khadre Diagne damaa téye na ko rek di jàng bi ma demaatee xaw ma jàngate bi mu tudd te su kon mos naa teg son bi fàtte naa ko ndax damaa toog di jàng bu mu yàgg Serigne Sall Ndiaye moom moo wax si Abdou Khadre Diagne ma door a xam tuuti boobu laa commencé di ko toog moom itam Serigne Sall Ndiaye ku baax la. ndeysaan macha allah waaw Serigne Sall Ndiaye itam moom nekk koo xam ne day roy Serigne Abdou Khadre Diagne moom it ndeysaan macha allah moom itam nga xamante ne itam mu ngi nekk fële ci Touba Parcelles marché Gueule Tapée nga xamante ne ndeysaan moom itam bu dee ñaw rek bàyyi la moom ndeysaan ñu koy siyaaraat baax di siyaare ma sàmbati ndeysaan ñoom ñaar nga xamante ne bu dee ñaw rek suñu borom may na leen ko ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex foofa ñu nekk defal leen ay xiiwal yu saawante baawante barki Seex na Xaadim maanaam comme ni ñu ko waxee ndax mën nga ñoo xuusal ci ñoom ñoo xamante ne maanaam da nga leen doon roy maanaam ndax mën nga cee xuus ci kenn ci am njàng. waaw loolu de mën naa ne su fekkee li ngeen ko sàkk si moom rek mën naa kaa ñu ngi sànni. waaw léegi kon da nga xool kenn ci ñoom rek nga mosal ñu ci tuuti rek ñu doog a nga doog a génnaat ñu continué waat laaj bi. laa ilaaha illallaah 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 laa
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربنا لا إله إلا الله. ndeysaan macha allah si kër si am na solo lool pour yàlla macha allah am na solo ñu ñëwaat di xuus si laaj bi ba léegi rek ñu gisoon nag maanaam seen Fallou Ndiaye commencé woon dugg ci programme yi commencé woon di bari ci moom ñu daal di jékki-jékki gisaat seen Fallou Ndiaye mu mel ni dafa làkk ci ruxam ñu gëj laa dégg loolu ci am njàng gëj laa gis loolu nga toog ci baax bi lu waral loolu. yaakaar naa loolu nag daanaka ñu bëri seetlu nañu ko soo gisee bu njëkk daanaka base bu am rek dañ daan jàng waaye léegi nag ma xam ne dañoo jàng Tuuba dafa jàng wala pour nga am benn jot bi nga xam ne dangay mën a toog teewlu son bu baax a baax an njàng mi boole ko di jàng leçon yaakaar naa day xaw a jafe te xam nga ne jàngat moom wax dëgg sa répétition moo koy def te boo amee jotu répétition bu baax rek doo mën a génn di jàngaat si base yi xam nga lii su fekkee bëgg naa la tontu si laaj boobu mën naa la wax ne ñàkk temps bokkoon na si li ko waral wax dëgg sa ñàkk temps bokk na si li ko waral ndax temps bu ñuy toog di répété ak yenn yi moom dañu doon jafe lool moo tax ñu xaw kaa posé ba si kanam ñu def ndànk boobu ba xam ne yàlla may nañu jot bi ndeysaan macha allah am na solo lool tontu bi leer na macha allah kon maanaam ndax bi nga xamante ne suñu borom dogal na nga nekk Touba ndax daa waroon toog maanaam sa soppe yi nga xamante ne saa su ne la ñu doon teew ci am njàng di la woo di la laaj maanaam lan moo xew wala soit boobu ñu woo la ci programme boo xamante ne dana nekk Touba. waaw loolu yenn saa yi day am ndax su fekkee comme ça seen jàng nga xam ne day am korité yaakaar naa sax ak daanaa fa jàng daanaka ñu ñëw leen si leekat bi sax waaye daanaka ñu jëmale ndax Touba la ñu fay yenn saa yi nga tese léegi ñu mën a léegi da ngay daw programme wala mën a ñëw waaw loolu moom daan tax si ñaar waaw xam nga nit moom doomu aadama moom bu la gisoo bu la doon gis si dara ba mu la gisatu la rek day laaj ba ñëw nañ tamit. waaw macha allah kon dégg ngeen ko noonu nga xam ne noonu la ko waxee yéen ñi nga xamante ne saa su ne maanaam dañu doon laaj Serigne Fallou Ndiaye lan moo ko téye ci njàngum baas mi lan moo tax kon maanaam ñàkk jot bi ak nit ki mënul di réviser nekk ci ay leçon bëgg di maanaam baase wu ci leneen waaye comme que suñu borom dogal na nga dem ba maanaam li nga doon wut suñu borom defal la ko ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dig la ba nga dem ba am ci lu ne gañ ci barki Cheikhul Khadim kon maanaam mën nañ soppe yi mën nañ laa xaaral ci njàng mi wala. waaw soppe kon mën nañu ñoo xaaraat si njàng mi kon ndax daanaka njàng mi ñu xamante ne instant daa mel ni xaw nañu am temps tuuti kon incha allah dañu si wàññi bu baax a baax dañu si wàññi. jërëjëf kon macha allah kon dañ lay bàyyi rek nga dugal ñu ci xasida yi jàngal ñu ci lu yaatu bu ko defee ñu doon a laajaat yeneen laaj yi nga xam ne war nañ la ko laaj kon bisimilah si kon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مواهب النافع في ملائه السافع بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم واجعل هذه الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى السعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نزل إليها أبدا آمين يا رب العالمين واجعلها مما تتغنى بها الحور العين والولدان في الجنة التي وعد المتقون واجعلها من أحب الشكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام بسم الإله ينمو لهائي
بلا مناهي ولا انتهاء باسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء حمدا لرب خير مربي قد رم قلبي بالاقتداء له سكوري بلا كفور وهو نسيري منه فدائي له اقترابي بلا اغتراب له ختابي مع اعتدائي لك ردائي لك ثنائي لك التجائي مع ابتدائي يا من سفاني يا من حماني عمن جفاني بمحو دائي أسبل ستوري أصلح أموري كثر خيوري بلا كداء يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذا النداء يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفئ لهائي يا ذا الوجود يا ذا الوجود قل لي بجودي بلا انتهاء سف وصولي بلا غفول لجد بسولي جمع الرداء هب لي التلاوة مع الحلاوة هب لي الدراية لدى الأداء أصلحت حالي بلا تهالي بهدي عيالي بلا بكاء اقبل متابي واحمي جنابي وسم آبي جب الزكاء قني الغرورا وامه الغرورا هب لي نسورا مع اتكائي خذ لي نوالا يهني كمالا يا من تعالى عن شركائي زدت هدايا قدت هدايا لي بردايا دون استكائي يا خير مغني أغنى بمني عليه أثني بلا غلاء لك شكوري عند ديوري يا ذا القصور بلا جلاء يا من كساني يا من سقاني يا من حماني عن الخلاء أنت مرادي أنت عمادي نور فؤادي يا ذا الضياء زحزحت عيبي أذهبت ريبي تهرت جيبي كالأصفياء أنهيت سيري طيبت ميري كلي بخير كالأتقياء يا خير مخوي كلي برعي وخير سعي كالأزقياء هب لي استقامة قني الملامة هب لي الكرامة بذي اللواء بذي الجمال بذي الكمال بذي المال بذي الدواء بذي العبادة بذي الإفادة بخرق عادة للأولياء بذي النوال ليس القتال مرد الرجال الأشقياء بذي السحابة ذوي الإجابة جال الكآبة ذوي الدياء بذي الحروب جال القلوب نور الأريب ماهي الرياء ذاك المنير ذاك البصير له أسير بجفناء له ختابي بلا عتاب ولا حجاب ولا عناء خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا العطايا سفي بنائي أنت سروري بلا غرور سفي بروري نوّر فنائي فيك أقول ولا أعول فيك أقول بلا فنائي عني جزاك رب هداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير حبي خير محبي بلا ابتزاء إني الخديم حيث أقيم
ولا أريم ذا الإجزاء أنت مجيري من الغرور ومن غرور بيع السقاء صنت مكاني زدت أماني هب لي زماني بذي البقاء أنت سلوكي إلى المليك ماهي الأفوك معطي النقاء أنت الجميل لك أميل أنت الرسول بلا جراء لك لساني مع الجنان ولا أداني كالشعراء أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير الثراء أذهبت عري أذهبت غيبي كملت رهي كالكبراء خير الأنام فيك خلامي بلا ملامي بل بالرداء يا ذا الجميل يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لذي القباء فيك سكوني إلى المتين بلا فتون ولا انخداع خير العباد باب الأيادي نور البلاد أسنى رجائي خير العباد باب الأيادي نور البلاد أسنى رجائي احفظ لوجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل زمن احفظ لوجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل زمن ليستجب ربي وواجه في العلن وسر إبليس لغيره بولم لك فؤادي يا إلهي يطمئن وكل من قصد خيرك فأمن احفظ إلهي زاهري وما بطن من المفاسد وسفي للعتم هب لي دخولا فيه ما كالزمن في الحال والمآل مالك الزمن هب لي دخولا فيه ما كالزمن في الحال والمآل مالك الزمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ndeysaan macha allah amati na solo lool tubaarkàlla macha allah njàng mi neex na set na tege na macha allah ñu ñaan suñu borom gën a wëral baat bi gën a wëral cër bi ci barke Cheikhul Khadim ñuy laajaat maanaam suñu fàll ci xasida ba nga tàmbalee di jàng bu léegi lan nga dund boo xamante ne maanaam tey jii boo ko fàttali ko rek maanaam soxal nga jeex. maanaam daanaka de liggéey moom noonu laa demee rek daanaka liggéey booy liggéey ak moom mën di doon waxantuma la moom liggéeyu xasida nga xam ni lu baax moom dafa jafe lépp looy liggéey rek daanaka tey day neex suba day neex ay suñu borom mooy bindee nañu àdduna yenn saa yi nag dañ lay wax programme nga préparé ba dem boo war a jàng soo demee da ngay fekk temps bi sax mën naa am sax doo koy jàng wala saa yoo jàngee tuuti ngay jàng rek ñu signalé la yaakaar naa ne loolu bokk na si li nga xamante ne am na programme yoo xam ne du la dalee daf lay xaw a donc nag du dara ndax jàngkat bu ndaw moom daanaka mënoon na ci jàngoon koy yem. voilà macha allah ndeysaan tey bu ñu la doon laaj itam maanaam li ñu dund ci xasida si Bàmba yi tey jii nga xam ne soo ko fàttali ko da ngay bëgg nga xam ne bind ko ci xasida bi. maanaam su fekkee loo xamante ne bind nañ ko si xasida bi maanaam su fekkee lu mel ni wàllum durus moom daanaka loolu daanaka daal ñu ngeen di déglu wala su fekkee comme li nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati nii maanaam moo gën a neex toog di jàng xasida sa sëriñ toog wala nga toog di jàng xasida sa waajur toog loolu moom daanaka bokk si lu gën a neex ak xam li nga xam ne li may def nii maanaam moom mooy li nga xam ne moom mooy li gën ndax moom la sa sëriñ boobu moom la sa mooy waajur toog loolu daal la nga ñu fiy déglu bu baax. ndeysaan macha allah am na solo lool tubaarkalla macha allah ñu laaj ndax Sëñ Fallu am na sëriñ wala déet. waaw Sëñ Fallu bi am na sëriñ. Sëñ Fallu am sëriñ. Sëñ Fallu kan mooy sëriñ. sëriñ Saliou. mooy sëriñ. waaw kooku mu ngi suñu waa sëriñ. sëriñ bi jëm. ndeysaan macha allah mën nañoo xam ban anam nga jëm ci seen bi macha allah. man de yaakaar naa sama njëgal yi xaw na
yàggu tuuti ndax soo demee daal ay 2000 ans ba léegi ay 2000 ans loolu gisuma fi yow si la jëlee si seen sa ndeysaan macha allah am na solo lool maanaam comme ni nga wax léegi maanaam li gën a neex ci xasida yi mooy ngay jàng si sëriñ toog ndax maanaam mos ngaa jóge fii dem siyaare bi mu saane fi këram yëkkatee xasida si Mbaba yi mu ngi waaw su fekkee sëriñ Cheikh nag moom daanaka li ñu am yéen jëkk bariwul ndax ak suñ ko joxee ndigal yi moom day xaw a gën a dégg te xam nga sëriñ bi nag moom yan saa yi xam boobu boole ak boobu li ñu werd yi su fekkee jóge si kër gi ñu dem ziyaara bi ko yëkkati ko seen daanaka liñ koy def si moom bariwul man sama baay ngoon nga dana am ànd ak sama doom bi Ousmane Gaye moom tam ko baax sama nijaay Fall Gueye ñun moom ci ñun am nañu ziyaar sama ngoon xam nga si sa ngoon ajuma naag sëriñ Ousmane Gaye ak sëriñ Saliou Gueye dem dama dem si sëriñ Ba sëriñ rakk si sax dem dama dem ko di julli ñuy julli si dama wéykati dama wéykati ba mu yàgg ma sori Saliou Gueye dem di wéykati bu ñu paree ñu jox ñu teel ñu ñaan ñu ndeysaan macha allah comme ni ko waxee rek am na solo lool tubaarkàlla kon maanaam mosoo jóg maanaam daan siyaare ci sëriñ bi yëkkati mu lay dégg. déedéet loolu de daanaka mosul am. waaye dañuy toog daal di jàng moom ñu ngi dégg. lu mel ni programme bi am na ndax si biir kër gi moom te rajo bi fekk waaye nag si kër gi dañ koy dégg. dañuy toog di jàng moom la ñuy dégg. waaye su fekkee jógee suñu kër gi rek jógee kër gi rek dafa fa daara ba daanaka baaxoo woon ñu ko def baax dafa ji. ndeysaan macha allah sëñ Fall daanaka dégg nañ ne ci sa biir benn wax nga ne maanaam da ngay kubéy te it maanaam da ngay jàng aw di aw maanaam si Fall fan la njëkk a aw toog ci gamaat di aw. voilà su fekkee sama aw nag daanaka loolu ëmpul kenn xanaa ñëpp war nañ ko xam mais sëriñ Moussa laa njëkk a toog di tawul ñoo demee ba si kanam nga xam ne maa ngi xaw a mën affaire bi tuuti ñun saa demee si Ablaye Kow si am koy programme rek ñu ngi dem aw yi nga daan xanaa lépp benn waaw sëriñ Moussa waaye nag sëriñ Moussa su ma bëggee tontu si laaj boobu maanaam sëriñ Moussa bi yaa njëkk a toog di aw maa ngi njëkk a toog di aw ndeysaan macha allah am na solo lool comme nga xam ne loo wax ay siyaare moom itam sëriñ Moussa ndeysaan di jàngal xasaay doon koo xam ne day xaadim bi moom ko loolu itam ndeysaan Sëriñ Fall maanaam comme ni nga wax léegi maanaam da ngay kuréel bu ñu bëggoon maanaam nga mosal ñu tuuti maanaam bu dee ñaari minute tam ndax fi mu toll nii daanaka ñu jëppandaaw émission bi bu dee ñaari minute tam nga mosal ñu ko yoo xam ne maanaam yëkkati kuréel lay doon. مدحت النبي تقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل قات رحمانا مدحت النبي تقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل قات رحمانا مدحت النبي تقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل قات رحمانا مدحت النبي ndeysaan macha allah muy lu am solo loo xamante ne ndeysaan neex lool macha allah tabarkalla nga xamante ne bi ngeen ko yëkkatee kër si Cheikh Diouf Mouride Sané ci màggal bi maanaam kuréelkat yu mag ñëpp a daan nga xamante ne dafa nekk air bu neex boo xamante ne maanaam doy na waar daal
waaw doy na waar lool ndeysaan kon ba daanaka ñu ci cappaandaw émission bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfeex defal ñu ngeen bu baax a baax waaye nag am na ñoo xamante ne maanaam wolofalu màggal bi da leen di daaneel daanaka kon dañ koy tëjee wolofalu màggal gi rek bu ko defee ñu daal di tàggatoo waaw dañ ci mosal tuuti rek bu ko defee ñu daal di tàggatoo ñaanal ñu ci jàmm bisimilah. bisub sëriñ bu mag bi gaa yi jub si na waajal ko jot na sekk ndax moom yegg si na bisub sëriñ bu mag bi gaa yi jub si na waajal ko jot na sekk ndax moom yegg si na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bés bu mag boobu waral ñeppi safar fépp fu waay nekk di wéyoo Mbàkke dundal safar war na la ak foo nekk sëriñ bi ne ko xam ne saa bi ngay sabe loo mën si saa bés bi defal kon lii ma bëgg bëggal borom Tuuba ni kenn amul ndigam xanaa bisam bi nga teral ci ay ganam nañuy salaat kenni te yaatal xol yi te ñokk seen poos yi teral ci gan yi bu gën xeeb leen ci xeetu bernde ku am gëléem mbaa sax ginaar lépp defal ku am gëléem mbaa sax ginaar lépp defal bu naw gëléem bu xeeb ganaar nan sellal jëlal sa lépp def ci bés bi nag nga xool balaa déwén nga xam ci doole magal gi jàll sax nga desee ceeb xaraam na ci murit te loolu ñaaw na kàtt bu ñu xëyee 8 heures na fekk laaj yi noppi ñu siif ko ardo jox ko gan yi bu ñu defaroon caabi def ko ci palaat yu doo ci gekk am kudu loolu la xalaat muuraati ak sunguf buy sungufu dem ak sumpu sun folli def si suukar na am bu ñu demee bu fukk waxtoog benn jot ñu setalee si ngom ba kër bi ñëpp mot ñu yeey balaa tisbaar jot ñu mën a xiif ndax suñ tegee añ yi ku nekk faj sa xiif luy xëy ku la sedd nag bu leer ni dee nag ñëw kerem galaas Coca-Cola Fanta ki meew njarum Dakar kogo banana daal di teew soo ak ananas ak dinjeer lépp na teew. ndeysaan macha allah xam naa ne loolu lépp Fallal yeeg Diagne yi dinañ ko yittewoo lool macha allah ndeysaan ku ci mel ni sama mag Baye Fall Diagne ak Aliou Diagne Souleymane Fall waaw yooyu dina baax ci ñoom lool ndeysaan macha allah mu mel ni ki rek ndeysaan lii rek lañu soxla ci maanaam tout temps yi nga xamante ne ñooy yëkkati xasida Sëñ Bamba yi ndax saa su ne dañ leen di wax ne maanaam Mouride Sadikh TV moom lenn taxu koo jóg lu dul maanaam tout temps yi nga xamante ne ñu ngi Touba Ngoye ñu feeñal leen ci njàngum xasida ndax maanaam lii day jaadu maanaam ñëpp xam ne maanaam Touba Ngoye kat am na loo xamante ne maanaam suñu borom def na ko jaar la ko ci sëriñ bi mu def ko ci tout tànk ndeysaan nga xamante ne daal doon noonu doy waar loo xamante ne maanaam bépp tout tànk ci yëkkati rek da nga naan déedéet waaw loolu nag suñu borom moom moo ko def kon looloo tax ñu jóg ngir maanaam di leen wane ñëpp mën a xam ne kat maanaam Touba Ngoye kat am na lu suñu borom def waaw kon ñu ngi siyaarewaat ñëpp te ñaanalaat ñëpp jàmm di ñaanal suñu jàmbaar bi mag bi nag nga xamante ne mooy Serigne Cheikh bu Al-Mourtada Sadikh duñu tàyyi mukk te di ko ñaanal waaw nga xamante ne tey jii nii fi mu toll nii mu nga ca fële nga xamante ne mooy bustaan nga xamante ne ndigal li nga xamante ne moom la ko Serigne Moussa Mbacké naa jox ñu di ko fàttaliwaat mbokku taalibe yëpp waaw ak mbokku soppe yëpp waaw ku ci nekk rek maanaam jàppal ne mbir ma moom bu jagee maa ko jagal waaye bu jagul tam ci man mii la jógee kon ñu ngi siyaarewaat ñëpp di ñaanalaat ñëpp jàmm kon ci Fallou dañ lay jox rek nga tàggatoo ak sa soppe yi tàggatoo ak sa mbokki taalibe yi tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo lay suivre du Mouride Sadikh TV. waaw mboolem ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Mouride Sadikh TV maa ngi tudd bu baax a baax ci ngañ bi di tudd bu baax a baax ci tableau yi ñu yëkkati seen jamono kilifa yëpp moom sax maa ngi tudd bu baax a baax xam naa yaakaar nañ ko ci yeneen activité yi moo doon dem waaye moom am ak baaxam kese ak bëggam kese la ñu ko defee ndax bu am nañ am nañ ko ñu war a def maa ngi koy ziare bu baax a baax ci ko Koungheul moom tam ku baax la di ziare si mboolem sama mboolem soppee maa ngi leen di ziare si Abdou Sama Fall maa ngi koy ziare man Fatou sama kuréel waaye moom Aliou Ndiaye si Moussa Ndiaye maa ngi koy ziare bu baax sama mag yu baax la loolu mooy teraan boobu ñun daanaka jàll nañu ñëpp xam ko te xam ne daanaka bépp produit ba nga xam ne jigéen da koy soxla ci biir yi moom da koy am ci yore am solo soxna Assane Ndiaye maa ngi koy ziare bu baax a baax sëñ Ndiaye yaa am fay
ak ñoom Fatou ñu maa ngi leen di ziar daal ba ñu xam ne ku leen jóg mbaa doon na taw ñoom yaa abbi bi suñu ñoom maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu ngi seen wàccuwaay sax ba dem leen yoon maa ngi lay ziar waa tam ñu tam daanaka ñëpp gën a baax ndeysaan macha allah am na solo mu tudd ku baax koo xamante ne ndeysaan ku yàlla baaxal di Serigne Moussa Ndiaye waaw di Ndiaye Teranga tur woowu nag doon tur wu law bu yàgg boo xamante ne maanaam jamonoy Medina la woon man ak moom waaw muy Ndiaye Teranga ndeysaan suñu borom di dox nag ba mu ñëw fii Bambey fi place waaw kon dañ koy ñaan suñu borom defal ko tawfeex rek waaw di jàllale waale message bi itam képp koo xamante ne yaa ngi bëgg cuuraay ak lépp loo xamante ne maanaam ab yaay faal mu ngi koy soxla ci biir néegam rek mën naa dem ci Moussa Ndiaye mu ngi Bambey waaw nekk ci wetu bitigu sama baas waaw kon ñu ngi saarewaat ñëpp bàyyiwuñu kenn maam Cheikh mi nga xamante ne moo fi toog itam nga xamante ne ndeysaan bëgg borom daaru ba jeex ci moom tàkk man ndax man bañ naa ko ba borom daaru laa koy wooye waaw kon ñu ngi saare ñëpp waaw bu ko mën a woo rek mën nga woo ci 77 731 12 99 bu ko soxlaa rek yaakaar naa ne ko daal suñu moom mooy tam suñu moom bu baax maa ngi leen sant di nga liggéey bu am solo ci boobu lañ koy ndeysaan macha allah dégg ngeen ko ni nga xamante ne noonu la ko waxee itam di saare waat ñëpp daal bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum wala duñu matal waaye képp koo xamante ne ndeysaan yaa ngi suivre Modou Saare TV rek ñu ngi lay saare te di la ñaanal jàmm tawfeex tey talal ñëpp ay loxo nag waaw bàyyiwuñu kenn ñu ngi sàkku ci ñëpp ay ñaan ndax tout temps yi nga xamante ne ñooy yëkkati xasida yi Sëriñ Bamba yi waaw nañ leen ñaanal suñu borom wéral seen i cër guddal seen i fan ci barkat Cheikhoul Khadim kon ñu ngi wàcce foofu ci kàddu di ñaan sëriñ bi mu defal ñu tawfeex defal ñu ay ngëneel barkat Sëriñ Bamba jaa ngeen jëfati jaa ngeen jëfati jaa ngeen jëf